laaj ma lu tax ma naan télé bi Macky ko tëj. yaa ko tëj Macky moo tëj télé bi. Babacar Diagne mii yow alaaji li muy wax ci mbay mi nii moom tonton nii naan ay non mënuma leen tere ñu. kan mooy patron ministre agriculture. mbiru caaxaan la. nañu ubbi télé bi te ubbi Guy Marius Sagna. ñaar ñii lañ war a ubbi Guy Marius Sagna nañ ko ubbi mu ñibbi. courant bi président bu mënee lijjanti ba fattar ñi seen fukki milliards ak ñaar yooyu li docteur Babacar Diop wax. duñ ko fay. waaye yow lu tax ñun ñu bëgg leen koo fatal. ñoom ba ñuy gas fax ma ñun dañ faa newoon. ñu xëy na ñu jël leen peel te ngeen ñëw fatal ñu ko. ñun dañoo am kàttan googu. yéen a yore ndaraan. seetal leen bale mbedd mi na set. benn ñaar courant bi trou bi ne pëq biir Senelec fattal leen ko seen bopp. wàññi leen lii ngeen di dundee seen train de vie bii. waaw mbay mi sax di gouvernement institution budgétivore yi ngan di ay au conseil ngeen tas leen. man sax dama xamul. mbay mi dañ cee xamul dara sax di gouvernement bi mbay mi xamuñ ci dara. mbay mi xamuñ ci dara alaaji te ñuy état. mbay mi xamuñ ci dara yàlla xam na ko xamuñ ci dara. déedéet. yow état bi li ko échappé bari na ci. li échappé état ak a bëri. ak a bëri. day mbay mi nag moom bu dee mbay mi moom lañ yaakaar pour dunde bu dee mbay mi nag moom da leen a échappé ala bi. bu yeboo ñun ñu toog. mbay meeg càmm geeg waay fii la ñu waxoon 2017 Sénégal dootul jigaani ceeb. billaahi autosuffisance en riz nga te nga jàppoon fi dat. sama jàppoon ni du am. billaahi. mënul nekk parce que noppeeguñu foo def ko. mën na nekk de. mais dañu noppeegul. déggal waajuñu ko sax. déggal li. waajuñu ko yow réew mi fexe ba ceeb di doy dinañu jël jiwutu duñu xam ñu koy séddale ba ñuy tamante ñoom naan dañ koo sàcc dañ koo détourné ba béykat yi jotuñu ci jiw bi. waaw noppeeguñu sax. na ubbi télé bi daal. waaw loolu moom farata la ci farata yi la bokk. waaw farata la jaa ngi jëf.